Hello everyone, how are you? Everything's fine. Welcome back to our English section named The Word of the Day. The Word of the Day. Our today word will deal with polygamy. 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 Polygamy is the word. Definition. The polygamy can be considered as a marriage in which a spouse of either sex may have more than one mate at the same time. It can be compared to polyandry or polygyny. Salaamaaleykum daleen nag jàmm sunu kàllaama bés bi donc tey dañuy wax ci kàllaama bi nga xam moom mooy polygamie donc comme ni ngeen ko xamee polygamie mën nañ ko jàppee comme góor goo xam ne am na ñaar ñett ba ñeenti soxna voilà comme on est des musulmans au maximum ñeenti soxna la ñu islam may mais am na ci ñoo xam ne dañuy am ba fukk voilà ba ñaar fukki soxna comme suñu maami ceddo yi okay. Example of sentence. Jari Sow said that Senegalese men should stop abusive polygamy. Jari Sow yéen ñëpp xam ngeen ko benn ndongo la boo xam ne day bind nee na góor sénégalais dañoo war a bàyyi li nga xam ne moom mooy polygamie abusive maanaam li mu bëgg wax foofu mooy te da ngay nekk góor par exemple amoo ay moyens pour am ñaar ba ñetti soxna pour mën leen yor léegi nga daal ci dugg voilà nga doon benn góor boo xam ne peut-être yaa ngi am benn nekk bëgg am ñeent ba ñetti soxna donc loolu la wax ne góor sénégalais dañ ko war a baax. Let's go to the adjective of polygamy donc dañ leen di jox li nga xam ne moom mooy adjective polygamy. The adjective of polygamy is polygamist. The adjective polygamy c'est polygamist. Example of sentence. Moussa Ndiaye's father is a polygamist. Moussa Ndiaye's father is a polygamist. maanaam Baye Moussa Ndiaye moom ab polygame la. Polygamist means polygame. Thank you very